wala muy dundal gi ñu doon dundal guddi gàmmu fii ci njaareem ak cerlu gi ci jumaa ji ak ci biir kër Sëñ Tuubaa gi ci jaxasoo bi ak góor ñi ak jigéen ñi rawatina ñuy lëngoo di fotowu ci jumaa ji ak li ko wër mu doon mbir mu doy waar boo xam ni ñëpp naqarlu lañ ko métti nañ ko waaye dañ koy dugal ci li yonent bi waxoon rek soo gisee mbir mën nga ko fajee ci ñetti mbir yi maanaam loo mën a dindi ak sa loxo nga dindi ko soo ko mënul nga reeteet ko maanaam nga jotal ko wili pande ko ba ñi ko war a yëg ko mën ci indi ay saafara soo ko mënul nag nga métti lu ko ci sa xol daanaka nag àggaguñu ci di méttal lu suñu xol waaye mën nañ koo jotal ci jotalukaay yi ba mu àgg ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ni nga ko waxee ci biir yi wax it Safinatul Amaan daanaka leen tax a jóg mooy wàccaayu màggal Tuuba ci loolu la ñuy dox ndax dafa am sew-sew bu ci am ndax am na mbokk yoo xam ne dañoo amoon Pastef ak seen yéene ju rafet ci taxawu penc mi ci soxna yi nga xam te ni bii dañ fi daan jaar di sol ay tubéy wala Jakarta boo xam ni dafa supporter jigéen ci ginnaawam wala sare di fi daan jaar di fa neefara ak yooyu mbokk yooyu jugoon doon xar seen tànk tubéy ngir loolu deñ waaye ñu dem di leen boole ba mu àgg ci Sëriñ Muntaxa ba Sëriñ Muntaxa woolu leen maanaam soññi leen ni daal kenn ku si ne na fexe ba tal boppam loolu nag jur ñoom ñu bank seen loxo ci liggéey boobu ndax ni sëñ bi waxee mooy nañ ci maandu kon luñ mën it mooy reeteet ko rek maanaam jotal ko ba ñëpp yëg ko ñoo xam ne nag kenn ku si ne defoo maanaam kenn defut kenn dara lu waaye def sa bopp ndax penc moom sëñ Tuubaa moo xam te ni mën ngaa waat ni foo teg sa tànk boo teggee sëñ Tuubaa tegoon na fa tànkam doxin wi waroon naa gën a rafet donte ni am na ay kuréel yoo xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu googu jëm ci li nga xam ne moo di jumaa ji seen effectif dafa tuuti mën ñoo saytu lépp te jumaa ji amut jumtukaayu xarala yu yees yi maanaam ay caméra de surveillance ak benn salle boo xam ni ci la ñuy toog di xool li wër jumaa ji ak yooyu nga xam ni lu juubu ci liggéey bi rek ñu mën ko daal di jubbanti loolu amagu fi ci kër gu mag kër géet naka noonu am na kuréel yoo xam ne ñu ngi ci biir suñ si tuddee kuréel gu mel ni kasful xumma nga xam ne li ko dara ci jàkkay Serigne Cheikh ji jëm ci baytu rasul ñoom ñoo taxaw organisation boobu ñoom la ñuy def seen kéem kattan waaye ñoom sax léeg-léeg ñu jot ay maanaam léeg-léeg ñu jànkonte ci ak ay jafe-jafe ndax am na ñoo xam ne ñu ñëw indi seen sañ-sañ suñu maam moo àndoon ak Sëñ Tuubaa lañ lay jaay daanaka lépp loo xam ne teg nga ko ci ngir mu rafet ngir mu jub ngir mu dëppoo ak li Sëñ Tuubaa bëgg daanaka ñoom dañ koy jalgati dem seen yoon kon loolu nag matukaay yi nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñoom ñoo ko war a jëlal seen bopp ñun ay taalibe lañ daanaka ay taalibe moom li man mooy li ko sëriñam li nga xamante ni bi daal su ko sëriñam fekkee murus loolu mu maytu ko ñun ci loolu la ñuy dox leneen li ci des it mooy autorité yi étatique ñoom gàmm gi xam nañ njaareem ni muy doxee ñu war fee déployer ak xëy na ay takk der yoo xam te ni mën a saytu liggéey bi ngir mu mën a jub gën a sell ma ci profité sax di ñaan régime bi nga xam ne xëy na mooy ñëwaat ci 2024 mu bokk ci ay programme mu dugal ci ay brigade d'intervention pour la préservation des lieux de culte brigade boo xam ni corps d'élite lay doon ñoo xam dañ leen di tàggat ci wàllu diine tàggat leen ci wàllu maintien de l'ordre nga xamante ni bii bépp bërëb boo xamante ni bii rek ay jumaa la ak yu ni mel su yu mel nii xewatee ñu mën leen a déployer ndax dinañ mën a dinañ xam seen diine dinañ xam ni nga xamante ni bii noonu la ñuy orienter nit ñi ngir ñu tegu ci yoon waaye suñ bàyyee nit ak moroom ji rek civil ak moroom mu bëgg a orienter nit ñi day indi jafe-jafe ñi ngi jéggalu bu baax nag mbir mi doy na waar waaye nag kenn ku si ne rek na nga góorgóorlu sa kattan góorgóorlu sa jëmm góorgóorlu xool li sëriñ bi nekk nga jëm ci sa kéem kattan daanaka yàq gi moom fépp la nekkee ndax ñi nga xam ne ñoo gënoon a jekk ci defar sax daanaka ñoom ñooy indi yàq gi boo ko xoolee ba ci biir waaye du doon ñi nga xamante ni sax ñooy jógee ci yeneen gox yi kon loolu nag mënees na see bàyyi xel bu baax a baax sëñ Mor. Baol Times di leen jaajëfal ci seen liggéey bu rafet bi ngeen liggéey ngir njariñu askan wi.